Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell la aji mbëggeel aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu xam dara gànnaay la gu yombal dund waaye su kenn yaakaaree xam dara xamagul ni mu war a xame ne duñu jeexal mukk jàng te jàng du wees nanu jàngandoo gannaaw bi yàlla sàkke àddina ak nit lépp a baaxoon li nuy gis tey mooy ay reyante ci fànn yépp lu bon gën di am doole ci àddina te li waral lii lépp nuy wax ne mooy bàkkaar nu laaj sunu bopp naka la bàkkaar dugge ci biir àddina salaamaaleykum sëñ bi. waaw maaleykum salaam. baa jaama nga am. waaw sant yàlla bu wér. laaj gi ma la bëggoon laaj tey mooy Adama ak Awa bi yàlla sàkk fi mu leen sàkkoon ñoom naka nañ doon dundee foofu. ñoom de ñoom ñu ngi fa nekkoon di jaamu yàlla ba église mun leen waaw sunu borom da leen waxoon bi moo baax bi moo bon église fexe ba Adama laal bi nga xam ne mooy loolu waaw mais si la ko sunu borom wàccee jamono pour ñu jaamu ko. léegi fi mu leen sàkkoon. ndax yu bon amoon na fa feebar lépp loo xam ne maanaam day gàllankoor nit feebar drogue guerre ak yooyu yëpp. déedéet loolu amu fa woon. déedéet. léegi àddina nan la def ba c'est comme yàlla lépp lu mu sàkkoon dafa baax léegi àdduna nan la def ba mel nii. àdduna de léegi jeunesse gee ko yàq. topp maam fomeek yu bon yeeg affaire yooyu léegi daal def lu bon daa mel presque moo xew si sunu réew mi waaw booy léegi dañuy toog dañuy naan dañuy ak nangu tunoo liggéey maam bëgg parti doo liggéey da ngay sonn di nga def lu ne looloo indi affaire yi fii. sëñ bi xam nga lan mooy bàkkaar. bàkkaar waaw xam naa ko bu baax. lan mooy bàkkaar lu muy tekki. bàkkaar maam lépp lu bon la lu nga xam ne sunu waram nee na lii baaxul rek nga def ko rek boobu bàkkaar nga am loolu bàkkaar la. ok jërëjëf sëñ bi. waaw jërëjëf. salaamaaleykum soxna si. maaleykum salaam sëñ bi. baa jaama nga am. sant yàlla bu baax. soxna si laaj gi ma amoon tey mooy Adama ak Awa naka nañ doon dundee ci àjjana bi leen yàlla defoon. Adama ak Awa xanaa dund gu neex nag ndax seen lépp ma nga fa woon lépp lu ñu bëgg rek bu ñu gëstoo gis ko. ndax biir àjjana fi Adama ak Awa newoon ndax amoon na ay feebar dee maanaam lépp lu bon lu ñuy gis. déedéet fa ñu nekkoon amul woon drogue amul woon maanaam lépp dund gu neex la woon foofu. kon ci noonu dañoo ne yàlla ci téereem dañoo ne yàlla li mu sàkk lépp a baax. léegi àddina nan la def ba mel nii. àdduna ni mu def ba li tax àdduna dem ba changé nii parce que jikko yi ñoo changé mais àdduna fa mu ne woon ba tey ma nga fa mais jikko yi ñoo changé manque d'éducation waaw moo waral lii yëpp. ndax xam nga lan mooy bàkkaar. bàkkaar waaw bàkkaar mooy tooñ sa moroom jullit sa moroom ak moroom nga tooñ ko. maanaam nga lekk alalam mbaa nga ñëw tooñ ko jël dara ñoo def ko ci biir këram mbaa nga jël dara ñoo def ko ci buntu këram mbaa nga waxal ko loo xam ne def ko mbaa nga def ko loo xam ne waxu ko waaw loolu fa la bàkkaar tàmbale. ok jërëjëf soxna. waa kay jërëjëf sëñ bi. Adama ak Awa dégguluñu yàlla njëlbeen gi ñett nettali bi mi ngi aju ci li teqale nit ak yàlla ba Adama bàkkaare ndax fàttaliku ngeen ne
yàlla dëkkal na aadama ci bërëb bu rafet ci àddina bu tudd toolu aljana. ci toolu aljana amoon na garab yu bare ak ñam yu bare. yàlla wax na aadama mu ne ko na lekk meññeef yi ci garab yépp waaye mënul lekk ci garab xam lu baax ak lu bon. yàlla artu ko ne bu lekkee ci doomu garab xam lu baax ak lu bon dina dee. ndax aadama déggal na yàlla. saar ñett yàlla dàq na nit àjjana. booba jaan moo gënoon a muus ci rabi àll yi yàlla aji sax ji sàkk yépp. noonu jaan ja ne jigéen ja ndax wóor na ne yàlla ne bu leen lekk ci doomi genn garabu tool bi. jigéen ja wax jaan ja ne ko mën na noo lekk ci doomi garabu tool bi kay. waaye garab gi ci digg tool bi la yàlla ne bu leen ci lekk bu leen ko laal sax lu ko mooy ngeen dee. jaan ja ne jigéen ja déedéet du ngeen dee. waaye yàlla xam na ne bés bu ngeen ci lekkee seeni bët dina ubbiku ngeen mel ni yàlla xam lu baax ak lu bon. jigéen ja dafa gis ne garab gi rafet na niru na lu neex te mat a bëgg ci kuy wuta am xel mu witt ci doom yi lekk jox ci jëkkëram ji mu àndal moom it mu lekk. seeni bët daldi ubbiku ñu xam ne def nañu yaramu neen. ba mu ko defee ñu ràbb xobi garabu figg ngemboo. gannaaw loolu ñu dégg tànk yàlla aji sax ji muy doxantu ca tool ba fekk kër gi sedd ñu daldi fexe làqu yàlla aji sax ji ci biir garabi tool bi. waaye yàlla aji sax ji ne aadama ana nga mu ne ko dama dégg say tànk ci tool bi tiit ndax yaramu neen laa def ma daldi làqu. yàlla aji sax ji ne ko ku la xamal ne danga def yaramu neen mbaadu danga lekk ca garab ga ma la aaye waay. aadama ne ko jigéen ji nga ma booleel de moo ma jox ci garab gi ma lekk. noonu yàlla aji sax ji ne jigéen ja yow li nga def nii mooy lan. jigéen ja ne ko jaan de moo ma nax ba ma lekk ci. yàlla aji sax ji nag ne jaan ja gannaaw def nga loolu yow rekkay alku ci rabi kër yépp ak rabi àll yépp. dinga watu di lekk pënd sa giiru dund gépp. dinaa def mbañeel sa diggante ak jigéen ji ba dëddale sa xeet ak xeetam muy toj sa bopp nga di ko màtt ci testen. yàlla teg ca na jigéen ja dinaa taral sa metitu mat ci metit ngay wasin. sa bëgg-bëggu bakkan dina la xiir ci sa jëkkër te moo lay teg tànk. mu tegaat ca ne aadama gannaaw dégg nga sa waxu soxna ba lekk ci garab gi ma la aaye dinaa rëbb suuf ndax yow coono bu metti nga ciy dunde sa giiru dund gépp. suuf dina la meññalal ay dég ak i dagg doo lekk te beyoo. saw ñaq ngay dunde ba kere ngay dellu ci suuf si ma la jële ndaxte pënd nga te dinga dellu di pënd. aadama nag tudde soxnaam awa loolu di tekki dund ndax mooy ndeyu képp kuy dund. gannaaw gi yàlla aji sax ji sàkkal aadama ak soxnaam ay yérey der wodde leen. yàlla aji sax ji daldi ne léegi nit mel na ni nu neey xam lu baax ak lu boneey. kon nag bu mu tàllal loxoom di witt ci doomi garab gi taxa dund di lekk bay dund faaw. noonu yàlla aji sax ji
génne ko toolu àjjana muy bay suuf si ñu ko sàkke da ko dàq ba noppi teg ca penkub toolu àjjana ba ay mbindeef yu tudd seruben boole ca jaasi juy xuyi xuyi tey dem ak a dikk di wattu yoon wëjëm ca garab gay taxa dund. ginnaaw bu ñu dégloo kàddu gi yàlla am na ay laaj yu ñu war a tontu laaj bi jëkk mooy lu tax yàlla bëggul nit ki xam lu bon. yàlla bëgg na nit ki te am na yërmande. yàlla xam na ne su nit ki xamee lu bon dina ko sànk. bi ci topp mooy lan la seytaane wax awa ne dina am suñu lekkee ci garab xam lu baax ak lu bon. seytaane wax na ko duñu dee. dinañu mel ni yàlla te dinañu xam seen bopp lu baax ak lu bon. seytaane nax na ko. ñetteel bi mooy ndax seytaane bëggal na aadama ak awa lu baax ak lu tax. déedéet ndaxte seytaane bëggul nit ki. ñeent naka la aadama ak awa bàkkaare. dañu teggi kàddu yàlla ndax yàlla waxoon na leen bu ñu ko def. juróom lan mooy bàkkaar. bàkkaar mooy bañ a déggal yàlla. laaj juróom benn lan la aadama ak awa def bi ñu xamee ne yaramu neen lañu def. dañu rus kon defar nañu ay yére ak ay xob. dañu ragal itam kon dañu làkku. juróom ñaar lu tax aadama ak awa ragal yàlla gannaaw bi ñu bàkkaare. ndaxte xamoon nañu ne teggi nañu santaane yàlla te kon dina leen daan. laaj juróom ñett naka lañuy seytaane di jéem a naxee. dafay wax ak suñu xel. dafay waxloo ay nit. dafay waxloo ay rab. juróom ñeent kan moo tax aadama ak awa bàkkaar. ñoo bàkkaaral seen bopp. dañoo déggadil yàlla te topp seytaane. yàlla sàkk na aadama may ko xel muy xalaat te xam yàlla. may ko ruux te itam may na aadama sañ-sañu dogal yoonu boppam. nun itam am nañu sañ-sañu dogal suñu yoon. fukkeeli laaj bi lu tax yàlla am sañ-sañu wax aadama ak awa ñu déggal ko. yàlla moo leen sàkk. yàlla moo leen moom. yàlla def na ci ñoom coofeel. fukk ak benn naka la yàlla mooloo jaan ji. def na ko muy watatu. yàlla wax na jaan ji ne dina doon noonu awa ak askanam. laaj fukk ak ñaar kan la yàlla digee ne dina ko yónni. yàlla dige na ne dina yónni ab setu awa jaare ko ci ab jigéen ab setu buy daan seytaane. fukk ak ñett naka la yàlla àttee awa. dina am metit bala muy am doom jëkkëram dina ko yilif. fukk ak ñeent naka la yàlla àttee aadama. dina sonn bala muy am lu mu lekk. benn bés dina dee te yaramam dina dellu ci suuf. laaj fukk ak juróom lan la yàlla bëgg wax bi mu ne nit dina dee. ci saa si nit ki tekkalikoo na ak yàlla moom miy joxe dund. kollere ak jàmm ja nekkoon ca diggante yàlla ak nit jeex na. niroo gi nit niroo woon yàlla ba xam yàlla am cofeel ci moom di ko déggal deñ na seen xol dee na. benn bés itam yaramu aadama dina dee. ñépp dinañu dee niki sunu maam aadama. su nit deewee dafay tàkkalikoo ak yaramam. ruwam dafay jóge ci yaram wi. du rekk ne yaramam dafay dee mu jeex. waaye dina dem safara ba faaw. laaj fukk ak juróom benn lu tax yàlla nanguwul yére xob yi aadama ak awa defar. ñu ngi doon jéem a def lu neex yàlla.
waaye yàlla nanguwul li ñu def. fukk ak juróom-ñaar ci sa xalaat lu tax yàlla rey mala defal leen ay yére ca der ba. loolu moo woon aadama ak awa ne àtte bàkkaar mooy dee. woon na leen itam ne yàlla bëgg na leen ba tey. laaj fukk ak juróom-ñett ndax yàlla bàyyi na aadama ak awa toog ci toolu àjjana. déedéet yàlla dafa sell te jub te bëggul bàkkaar mënul nekk ak bàkkaar walla bàkkaarkat. fukk ak juróom-ñeent bu ñuy bàkkaar ndax war nañu ragal yàlla. waaw yàlla dina àtte bàkkaar yi. déggadil yàlla moo indi tiitaange ci àddina ba aadama ak awa bàkkaare ba léegi tiitaange dugg na ci xolu nit ñi. ñaar fukkeeli laaj bi yan tiitaange ngeen am léegi te aadama ak awa amuñu ko woon ci toolu aljana. jàngoro yi dee rab yu bon yi féewaloo ci diggante jëkkër ak jabaram ci diggante nit ak moroomam ak yeneen ak yeneen. gannaaw ba ñu dégloo kàddug yàlla yan melokaani yàlla lañu gis ci nettali bii ak naka lañu leen ci wone. gis nañu ñeenti melokaanu yàlla ci nettali bi. bu jëkk yàlla xam na lépp. yàlla xamoon na ne aadama bàkkaar na. yàlla xamoon na fan la aadama làkku. ñaareel ba yàlla bëggul bàkkaar. yàlla àtte na nit ñi. yàlla ak nit ñi tàkkalikoo nañu. loolu moo tax yaram nit di màggat te moo tax itam nit di dee. yàlla wax na awa dinaa yokk sa metitu ëmb buy wasin ndax sa bàkkaar. yàlla moolu na jaan ji. yàlla moolu na suuf si. ñetteel ba gépp mbaax mu ngi jóge ci yàlla. yàlla dige na ne ab sëtu awa dina doon noonu seytaane te sëtu boobu dina daan seytaane. yàlla wutal na aadama ak awa yére der. ñeenteel ba yàlla dafa jub. yàlla génnee na aadama ak awa ci toolu ajana ndax seen bàkkaar. aadama ak awa juboo woon nañu ak yàlla laata ñuy bàkkaar. gannaaw gi mënatuñu taxaw ci jataayu yàlla ju sell ji mënul tànkamlu bàkkaar. léegi sëti aadama yépp amuñu jàmm te tàkkalikoo nañu ak yàlla ndax bàkkaaru aadama. su fekkee ne nettali bi ci yàlla la bawoo lan la mën a soppi ci sa dund. gannaaw bu ma déggee nettali bi lu mu soppi sama gis-gis mooy xam naa yàlla bëggul bàkkaar. mënuma mucc ci samay pexe bopp. yàlla moo am pexe muccal bàkkaarkat. ñu ngi leen di gërëm di leen sant te ñaan yàlla may ñu daje jàmm. beneen yoon dinañu waxtaan ci bi yàlla gàntoo saraxu kayin. émission nanu jàngandoo kuréelu jàng du wees moo leen ko jagleel. su ngeen amee ay laaj woo leen ñu ci numéro yi
3 3 9 5 4 0 4 8 8. ma baamtu 3 3 9 5 4 0 4 8 8. walla ngeen yónnee nu ab bataaxal ci adresse email capgdw@gmail.com capgdw@gmail.com. na leen yàlla barkeel. Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell la aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu